bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi razaqana nashwata al-imani wa tumaninatah wassalatu wassalaamu ala muallimi nnas alxayr seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni nii moo nu wërsëgale ñu gëm seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni nii sunu borom subhanahu wa taala daf ko préparé ngir mu jàngal mbindeef yi lépp loo xamante ni nii aw yiw la, lépp loo xamante ni nii lu baax la. ñu ngi julli si moom di sëlmati moom ak i saxaabaam mboole seen. gannaaw loolu yéen mbokk yi dañuy jël ay nuyoo rek di ko jagleel xalifatul muslimin sayyidu muhammadul amin ibnu seydina ababacar lay ibnu seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam di ko joxit ay nuyoo mu joxal nu ko rakkam yu sell yu baax yooyu. ginnaaw loolu yéen mbokki jullit yi ñuy jël ay nuyoo yu sell tamit di ko jagleel mbooloom xulafaul islaam yi nekk ci Sénégal. xam ngeen ni xew-xew bu màgg bi di wooteb seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam bu jubsee commission scientifique dootul amati solo, ndax dafay wéy si ndigalal sang yi, sëggaat si jàngalay sang bu tedd boobu di seydina limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam ngir baaxe xeet wi lépp loo xamante ni nii ay jàngale la ak lépp loo xamante ni nii lu mën a saafara sunu dundin la. moo taxoon ñu tànn benn thème bu am solo, mooy at-tadaamunul islaami muwaajihun li taxaddiyatil muasira, maanaam solidarité kese moo mën a dimbali askan wi saafara jàngoro yi nga xamante ni nii moom la ñuy jànkoonteel. jàngoro yi nag dafa yaatu ba laal àdduna bi yépp. boo demee Europe ñu ngi ak seeni problème yu leen doy tey, nga dem Amérique ñu ngi ak seeni problème yu leen doy tey, boo duggee Afrique noonu, Asie noonu. yaakaar naa ni ku nekk xam na ni guerru Ukraine ak Russie doy na ay problème yoo xamante ni nii waxuma la Europe sax, mais dafa impacté wu si àdduna bi yépp économiquement. boo demee États-Unis tey ñu ngay waaj a dugg si lu mel noonu, ñoom ak Venezuela. nga ñëw Afrique, abnaau shaabin wahid yaxtatiluuna fi ma baynahum bila rahma, maanaam xeet woo xamante ni ñoo bokk ndey bokk baay. boo demee Soudan loolu nga fay fekk, ñuy reyante seen biir te yërëmantewul. yaakaar naa ni xol jullit bu nekk tooy na bërki démb bi nu gisee Palestine ak Israël ak la fa am. dara waralul problème yooyu népp yépp nag lu dul ñàkk solidarité bi nga xamante ni nii moom la islam indi. seydina limaamu alayhi salaatu wasalaam gënu kaa confirmeel pour ñu dunde ko. kon balaa ñoo dugg ci waxtaan wi rek mënta ñàkk ñu leeral lan mooy solidarité. solidarité mooy at-tadaamun
mooy at-taawun dimbalante dimbalante gi nga xamante ni nii moom la sunu borom subhanahu wa taala yëkkati kàddu asamaan di digal xeet wi yépp ngir ñu dunde ko sunu borom ni taawanu alal birri wattaqwa wala tataawanu alal ismi wal udwan dimbalante leen si jëf ju baax ak ragal yàlla te bu leen dimbalante si noononte ak def ay bàkkaar kon dimbalante mooy taraabutul muslimina fi ma baynahum fi jamii jawanibil hayat مثل جانب الاجتماعي ولا جانب المادي ولا جانب الروحي ولا جانب حتى السياسي te Seydina Limaamu dasee indi ay jàngale yu am solo bu demee si janib ijtimaai Seydina Limaamu dasee indi ay jàngale yu am solo pour nit ñi nekk benn xaajoo mën a dimbalante Seydina Limaamu dafa ñëw dàq sant wa ansabal jamii ila allahi subhanahu wa taala mu jël ñëpp askana leen sunu borom subhanahu wa taala ba nga xamante ni xol yi dañuy xajoo booy dimbali nit ki doo ko dimbali ni diw la wala diw mais boo koy dimbali danga koy dimbali ngir yàlla kese si gàttal al janib ar ruuxi mu defar préparer xol yi ba nu sell sab xol bu sellul rek na nga xam ni doo taalibeeb Seydina Limaamu wala sa taalibeeb Seydina Limaamu des na noonu la sellalee xol yooyu daf leen a digal ñuy tudd sunu borom subhanahu wa taala fi kulli makaan Seydina Limaamu dani uzkurullaha fi kulli makaan tudd leen seen borom si foo leen mënti nekk ndax mooy fóot seeni xol di sellal seeni xol sunu borom nee na alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub sunu borom nee na na ngeen di tudd seen borom ndax loolu rek ngeen mën a amee ay xol yu sell yu dal waxtu waa ngi waaj a dab moo tax ñuy tënku rek al janib al maddi mooy nga dimbali nit ñi si seen alal Seydina Limaamu indi si loo xamante ni nii jàngale yu am solo la mooy az zakat az shahri li ngay am weer bi bu deewee Seydina Limaamu digal la nga jël ko dimbali si say mbokki doomi aadama te mooy indi cofeel si diggante doomu aadama yi ndax yonent bi daf noo waxoon ni tahabu mayante leen ngir ngeen bëggante kon bu ñuy mayante dañuy am non seulement solidarité mais dañuy bëggante jaanib siyaas yi mooy coalition yi ñuy def tey booloo dimbali kenn ngir mu falu waaye bu faloo ba pare ñun ñi àndu woon ak moom nanu xam ni li nu intéressé mooy réew mu dox ba nga xamante ni sénégalais bu nekk dafa war a xar tànk tubéyam ngir dimbali askan wi ngir mu mën a avancer waxtu wi daf noo dab xam naa fii la ñuy yem ak yéen si waxtaan wi ba beneen yoon waaye Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak i jàngaleem dafa yaatu doy na rek si li imam Saxiir waxoon ni dañu ni woon Limaamul Mahdi mooy kii jubal jàmm ñi waaye maanaa ba mooy ka waajay
uteeg njub sa wootem ba. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.